taxaw ci fulku machun bi sa maam sëñ Bamba bind ci weeru koor waaye bu gàmmu jotee it yow lañu sëñ bi booleel Mbàkke saban wi yàlla na gudd su guddee yàlla na la yàlla may wér loo bëgg a liggéeyal sa waajur wa sëñ Basiru liggéeyal ko sëñ Bamba sa maam yàlla na ko yàlla def yàlla nga am ngërëmal sëñ Bamba rek la ñuy wut ala la ko yàlla defal ci barkent bi sallallahu alayhi wasallam ndaje mi nag niñ ko baaxoo defee rek li ma koy waxee ci soo ba léegi président daf ñu wax ni fépp foo xam ne fii gouverneur nga fa wala préfet wala ministre nga fa wala ku mënti doon su bis bi mel nii amee kam ma ko fa nekkal ca gox ba na dem teewal ma fa indil ma sama ziar sàkkal ma fa ñaan ndax xam nañ dara mënta sotti te ñaan amul àndu ci fii nag président yabal fii ki nga xam ni kii ci kër gi la dëkk ki nga xam ni kii su toogee fii ci wetu sëñ Fallou Mbàkke mu sëñ Basiru kenn du laaj ci kan la ndax démb la taalibe la démb ba ndomba gi dab ko mu ànd ak taalibe gi bu ëllëgee taalibe la doon ndax taalibe rek ko ñor deey na ma léegi ni ma ne ko lii mu ñu def tiis na ko lool ma ne ko lan madame la ministre mu ne ma toogandoog sëñ bi ci kaw waaye administration nag moo mel noonu Mbàkke nee na mi ngi koy tuub mi ngi koy jéggulu xam ni bu ñu la woon ministre de la république ci wax ci officiel kon du toog mukk nga toog waaye nag Mbàkke mi ngi koy jéggulu di ñaan yàlla nga jéggal ko te xam ni lii rek moo mën a tax nga toog ci kaw ma toog ci sa wet